5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar Ousmane Sonko kenn xamul lu mu doon li ko yàlla may rëy na lool moom mu génn rek dem foofee ca Colobane dem fa nga xam ne rek moo di sant yàlla boutique seet ka nga xam ne rek moo di borom boutique ba nekk ab wóllëreem yenn ci Sénégal yi ak ña nga xam ne rek ñoo dëkkee foofee ca Colobane ñëpp génn rek ànd moom di yuuxaloo kenn nanga ko bàyyi mu dellu fa nga xam ne rek moo di ca këram. te moom dafa génnoon rek ngir dem rek foofee ca sant yàlla boutique ngir jënd la nga xam ne rek daf ko yitteel waaye nag ña nga xam ne ñoo di Sénégalais yi ñëpp ñu ngi ko topp rek di ko yuuxooloo di wax ne Ousmane Sonko boo ko laalee dinañ la dóor boo ko laalee dinañ la dóor loolu nekk loo xam ne Ousmane Sonko jamono ji nag moo ko amagoon ci Sénégal. Ousmane Sonko daal li ko yàlla may yéem na ñu bëri mu génn rek fu mu génn rek Sénégalais yi bëri di ko topp loolu nag nekk loo xam ne yàlla rek moo ko mayeegun fii ci Sénégal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko.